بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم looloo tax mag ñi bëgg ñu tey tuuti li ñoo tudde xukmullah nangam de àtte yàlla mais àtte yàlla ci ban façon àtte yàlla ci ban façon est-ce que dafa nekk al xukmu al munazzal mubasharatan min Allah wala dafa nekk al xukmu al muawwal wala dafa nekk al xukmu al mubaddal foog ñu xam ban la ci atte bi ñëw directement ci jógee ci yàlla te soxlawul ñu interpréter ko parce que tellement que dafa ñëw rek sotti boobu dafa am ak atte bu jóge ci yàlla te ñëw rek sotti fokk ñi ko recevoir ñooy planifier ba atte bi mën a jariñ beneen ñetteel bi nag mooy atte bi ñu dem ba li muy lor ëpp li muy defar ñu bëgg a seet ban atte bu mën a jël place boobu it dañ koy seet ndax dafa am ñu ko moom bu ko defee ci biir loolu ci catégorie yooyu ñu jox la ko ci ñetti façon an nafsul mutmainna an nafsul lawama ak an nafsul amaratu bisu yàlla nee na li ma wàcce mu mët dara manqué wu ci jàppe leen ko muy an nafsul mutmainna bu leen ci wut leneen irji'i ila rabbiki rek radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati àndal ak ñi nga ko war a àndal def sa xel la kooku mooy alxukmu almunazzal mubasharatan min allah alxukmu almuawwal moo taxaw taxawaayu an nafsu lawaama xam nga an nafsu lawaama ñun niñ koy firee ak importance am ëpp na bakkan buy yedd bakkan buy yedd di jinaan laa uqsimu bi yawmi alqiyaama wala uqsimu bi nafsi lawaama ñun dégguñu ko te budul moom nafsul mutmainna du ñëw moom la Xasan al Basri wax ni nit balaa am itminaan nafsi mbete fi mu lekkee ba sottal mu raxas ay loxoom balaa jóg war na ni diis toog laaj boppam lu taxoon may lekk waaw ne nit ku lekk ba raxasu ba noppi bala nga wax dara war nga ne tekk laaj sa bopp lu taxoon ngay lekk jërëjëf Mansour jërëjëf waaw lu taxoon ngay lekk nee na boo toogeeg ay nit ngeen sottante ay xalaat nee na bala ngaa jëfandikoo xalaat ba war nga ne diis xalaat ni lu taxoon may xalaat ak lu ma xalaat bi di jariñ boo demee ci barab waxtaan boo jógee ca barab ba toog diis ni li ma doon wax lu tax ma wax ko gis nga noonu ngay toppee sa dund yëpp sa jëfandiku yëpp sa yëg-yëg yëpp
bu ci noppi rek nga toog laaj sa bopp lu taxoon ma di ko def ndax dellu ci afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan koo xam ni ki la bindu la ci caaxaan donc yi ngay mëne yëpp ci àdduna bi war nga ci sàmmonteeg loolu ndax loo ci def rek danga ko koy delloo looloo tax yonent bi di wax ni nit war na bala moo laaj benn borom xam-xam ni ko ubbi ma ci sama jaax mu laaj xolam parce que nee na kenn ku ne sa xol war na laa mën a ubbi bala laa xam-xama ubbi bu dee ñetteel bi nag maanaam atte al xukmul mu awwal xam nga mu dellu ci li ma leen wax ci an-nafsul lawwaama maanaam atte bu mën doon même bu la atte bi arrangé ci question bi ngay posé mooy tax ngay xam ndax atte bi soxla nga mu jariñ la wala soxlawuloo mu jariñ la maanaam mu dellu ci li Serigne Cheikh nettali woon ci Sayyidatna Aïcha keroog ba mu àndeeg yonent bi ci seen voyage bi te yàlla wàcc aaya bi mu mayee ñu wàññi julli te yonent bi julli ñaari ràkk rek daal di sëlmal Sayyidatna Aïcha jóg mottali naka la sëlmal yonent bi ni ko may yàlla mayee ñu wàññi julli mun ko yalwaanuma xam nga àtte la lew na ko mais moom jàpp na ni digganteem ak boroomam fi mu jaar ak moom tukki warul tax muy wàññi li mu war a def ci moom mais yonent bi it sañ na li mu war a sañ ndax moom mooy lumière bi mooy phare bi te ñëpp yemuñu bu ko appliqué ci xalaatu Aïcha rek adduna tukki ndax am nañ ngi ca seen ñor yem am nañu ci seen muñ yem waaw looloo tax moom mu dem appliqué dem ci cadre an nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki rek lay def waaye bu dee ci Sayyidatna Aïcha nag moom mu wàcc ci an nafsul lawwaama ndax jàpp ni yàlla war na ko ëppal lool moo tax du wàññi julli gi ku ci nekk ak sa raison waaw ñetteel bi nag mooy bi ñu dem ba nga xam ne amatul place ñu dajaloo pour seet beneen bu ko remplacer al hukmul mubaddal waaw boobu la ñu def dërëloo ci an nafsul ammaratu bisu wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu waxin la waaw maanaam yàlla ku wut noo wëlbatee atteem waroo dal xel ba mu jeex ijtihaad la nag waaye bul xam ndax def nga isaaba wala def nga ixtaa moo tax wa maa ubarri'u nafsi waaw loolay dem ba ci interprétation alquran aussi mu dugg foofu parce que gis nga ñoom mag ñi dañuy wax ni nit warul interpréter alquran fekk amul li ñu tudde ijazatu nadara al ilmiya mas nga dégg loolu ijazatu nadara al ilmiya par exemple man am na bind yu nga xam ne bu ma takkul sama lunette duma ko mën lire foog ma takk lunette bi pour mu leer ma mën ko lire suma bët kese du ko mën gis na yàlla nee na it alquran li mu ko defee ak ni mu ko tërale ku defe ni lépp a ngi ci kaw li ngay gis da ngay nax sa bopp kon li nga gisul foog nga am yeneen lunette yu la may nga dégg li ñu waxul nga dégg li ñu wax yomb mais li ñu waxul nga dégg ko foofu la affaire bi nekk
moo tax discussion bi am mais problème bi posé wu bu posé wu bu posé wu mooy ñuy laaj lu ndax basmala ci fatiha la bokk. parce que ndax basmala ci fatiha la bokk. donc ñi laaj ndax basmala ci fatiha la bokk mooy gis nañ ni saar yëpp basmala ko ubbi te fatiha saar la te basmala jëkkewul ca alquran. xoolal non basmala jëkkewul ci alquran moo tax ñu defa ni dafa ubbi saar yi rek ndax même ñoom ci seen ñoom ñiy jàmmu xërëm sax bismillaat la ñuy wax wala uzza ñii di wax bismika allahumma façon bu ne ñëw na kon basmala jiitu na mais li muy jiitu ñu gis ni innahu min suleyman wa innahu bismillahi arrahmani irrahim basmala boobu moo gën a nekk aaya alquran ka bi nekk ci commencement fatiha. xoolal ma loolu innahu min suleyman wa innahu bismillahi arrahmani irrahim boobu aaya la c'est sûr. donc léegi ñu ngi discuter ci bi nga xam ni nag moo nekk ci commencement fatiha ñoom fuqaha yi mais al aarifuna billah duñ ko discuter parce que xam nañ ni bu basmala bi nekkul foofu waxuma la fatiha du àndootul nekk. ba tasiru xaayaan ka dégg séeréer ba tasiru te naqulat waaw kay ya ca xew yëpp xew ca xam nga loolu tax ci biir jaaxle boobu looloo tax école Ibrahim ak Ismaïl ñëw parce que Ibrahim dafa fexe ba jàll li gënoon a jafe li gën a yomb nar ko sërëxloo. xoolal ma loolu fexe na ba jàll li gënoon a jafe léegi nag li gën a yomb nar koo sërëxloo ci détail boo xam ni ñàkk def analyse rek. xoolal Ibrahim fa mu commencé di def démarche am pour seet fu muy dàq yàlla commencé ko ca nujum yaak aflaak ya ba yegg ca fa mu ca yegg ba nangu ni yàlla am na défier nag ñi gëmul yàlla ak fa mu jaar ak ñoom sacrifice ba mu def ba def démonstration bu tax ñoom ñëpp seen gàcce mu leer leen ni ndekete nekkuñu ci dara ñu seet luñ koy def ñu mujj a d'accord ci ni nañu ko faf rek sacrifier ni kon nañ ko sànni ci safara bi safara boo xam ne bañ ko taalee ba noppi ñoom ci seen bopp jub sàmp safara ba yombu leen ndax dañu mujj def benn système de lance pour takk ko ca pour bu ñu ko tawwee bàyyi ko mu sànni ko ci biir safara te ba foofu am na ñu doon chercher pour changer ko ci li mu nekk ba iblis ba foofu ci ne ko weddi rek boo ko gëmul sax weddi rek ndax ñu bàyyi la ba foofu mu wekku rek ba ñu sànnee ba muy dugg qul na qul na yaa naaru kuuni bardan
ba foofu aaya bi amul solo qul na yaa naaru kuuni bardan ba foofu aaya bi amul solo wa salaaman ja moo tax aaya bi am solo parce que bu yàlla waxul woon wa salaaman bu ko tàng-tàng bi lakkul it sedd bi lakkul parce que sedd dana rey nit pour wax la dosage ak équilibrage waaw lu ëpp rek mu yàq bu amee ci courant mu yàq yëpp waaw bu mëtul mu am fu mu feeñee waaw yëpp nag yëpp noonu la yàlla doon wane Ibrahim yaa naaru kuuni bardan wa salaam